أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. mbokki ci yàlla, mbokki daa'iratul ihsaan, seen mbokku, seen xarit, seen soppe, seen àndandoo ci yàlla Cheikh Ibrahim Niang gën a siiwee Cheikh al Islam mooy nuyu képp kenn ci yéen nuyub lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. gannaaw buñ leen nuyoo ñu ngi leen di ndokkeel ci fukk yi nga xam ne ñooy fukk yi ci digg bi ci weeri koor gi nga xam ne ci lañ dugg, gannaaw boo xamee ne yàlla defal nañu tawfiq ñu ooragum fukki fan ci weeri koor gi muy fukk yu njëkk yi. waxtu wi nag bu jotaan noona Cheikh Ibrahim radiallahu anhu daan na def ay xutba, ay dénkaane yooyu nag lañu amoon benn buñ ci tànnoon nga xam ne ci période bi ci jamono ji ci loo ko daan def. ñu tànn ci benn ci dénkaane yooyu pour jàngat ko, fàttali suñ bopp, fàttali xante ci ak yéen itamit ngir jéem a dundal sunnaay Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. ndax ne nga ko xamee mboolem événement yi aju ci diine bu ci jot Mawlana Cheikh Ibrahim dana def ay dénkaane sonjewaat dégg nga xeexaat itte yi buur loo leen jëme leen ci yàlla. dana def ay dénkaane jàngale, dana def ay dénkaane yu fees dell ak ay yare waxam yooyu nga xam ne lépp leer la, waxam yooyu nga xam ne lépp barke la, waxam yooyu nga xam ne lépp ay mëdët la, ay tëbb la, waxam yooyu nga xam ne lépp ay mbóot la, waxam yooyu nga xam ne lépp njëriñ la. buñ koy jàngat di ko nafar di ci fàttali xante loolu yaakaar naa ne dana doon njëriñ ñeexal ñu ñëpp. moo tax ñu tànnoon benn ci xutba yooyu mu daan def buñ demee ba toll ci fukk yi ci digg bi ñu ne nañ ko jàng. buñ ko jàngee jéem koo tekki ci olof kéem talaay suñu xam-xam, photo ko yi tamit ci ku soxla yax bi pour yónnee ko ci groupe bi daayira bi pour ñu koy fàttali xante, pour ñu koy nafar. ñu tànn nag bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee yu ci téere bii ma tiim baad al ashri al awaili min ramadana, gannaaw fukk yu njëkk yi ci weeri koor. Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu wa nafaana bihi amin daa dine alhamdulillahi alladi waffaqana li sawmi hada sulusi alladi mada min chahri ramadana fa kasirun min annaasi lam yuwaffaq li sawmihi wa kama annahu mada sulusuhu faqad mada kadalika min acmaarina wa kullu axadin sayanqadi umruhu wa yasiru ila tagayurin kabirin wa yalqaa rabban jabbaaran yuxaasibuhu ala kulli cheyin wa yantaqilu an axbaabihi wa amwaalihi wa awtaanihi faqad awjada allahu hada alcaalama liyarbaxa fihi ahlu alxayri wa yaxsara fihi ahlu alsharri wa ida kaana yowmu alqiyaamati yaxludu ahlu aljannati fiha abada wa yaxludu ahlu nnaari fiha abada walqabru baxru nadamaati fa ahlul xayri
يندمون على ما فاتهم وأهل الشر يندمون على ما أصابهم منه وقد مضى ثلث هذا الشهر وبقي ثلثاه فلنجتهد فيهما بالصوم والصلاة والتلاوة فإن هذا الشهر شهر ربح فعل النافلة فيه كفعل الفريدة فيما سواه إذا 20 من رمضان ولت فواصل ذكر ليلك بالنهار ولا تركن لأقران صغار فقد ضاق الزمان على الصغار. وأهل التصوف يعبرون عن شعبان بالعمر وإذا مضى ثلثان فينبغي أن يجتهد المرء في الثلث الباقي وأعمار هذه الأمة 60 في الغالب وإذا بلغ أحد 40 فقد مضى ثلثا عمره فليعمر ما بقي بالإدمان على الطاعة والإقلاع عما لا يعنيه. وفي الحديث من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وفي رواية وما تأخر. وفيه أيضا الجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات لما بينهن إذ اجتنبت الكبائر والحمد لله على كوننا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم وكوننا سابقين لسابقي جميع الأمم ومقتصدنا ناج وظالمنا مغفور له والحمد لله على دخولنا في الطريقة التجانية فإنها بوعد صادق لا يدخلها إلا من سبقت له السعادة الأزلية ونسأله تعالى لنا ولأولادنا أن يحشرنا في جواره صلى الله عليه وسلم وأن يقبل علينا جميعا بمحض الفضل والرضا ويشفي القلوب المرضى والسلام. باي من الحمد لله الذي وفقنا لصوم هذا الثلث الذي مضى من شهر رمضان من نيغي سانت يالا ميغا خامني moo ñu dëppale moo ñu defal tawfiqu or ñetteeli xaaj bi nga xam ne woy na dégg nga ci weeri koor gi nga xam ne mooy fukki njëkk yi mu ne yàlla mi ñuy defal tawfiq yi ñu or ko mu ne yàlla moom ñu ngi koy sant mu ne fa kasiirun min annaasi lam yuwaffaq li sawmihi ndax kat ñu bari ci nit ñi yàlla defal leen tawfiqi or ko walaay dëgg la mu ne kon ñi ngi sant yàlla ci loolu dëgg-dëgg jar naa sant yàlla gis nga ko moom sëriñ bi Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu waxtu wu nekk mi ngi seedu xéewal yàlla yi di ko sant ndax lépp loo xam ne yàlla defal na la ko boo xoolee rek da nga gis ci mbindeef yi ñoo xam ne yàlla da nga dëppalewu leen ci loolu defal leen ak tawfiqi ñu def ko te yow defal na la tawfiqi ñu def ko loolu danga ko war a sant yàlla bari na lum la xéewal loo xam ne da nga am na say morom yu ngi ko xéewalul loolu dañ cee war a sant yàlla mu dolli moo tax mu ne yàlla mi nga xam ne moo ñu defal tawfiq ñu or fukki njëkk yi nga xam ne woy nañ te ñu bari ci nit ñi dégg nga yàlla defal leen tawfiq ñu or ko yàlla moomu defal ñu xéwal googu ñu ngi koy sant mu ne wa kama annahu mada sulusuhu faqad mada kadhalika min amalina mu ne ni nga xamee ne nag ñetteeli xaaj bi ci weeri koor gi woy na noonu la ñu war a xamee itamit ne loolu kat lu woy la ci suñ dundu ñun ñii maanaam weer wi fanweeri fan la di ñett fukk ci li gën a bari mbaa ñaar fukk ak juróom-ñeent maanaam nañu wax weer rek ñett fukk la ñett fukk nag bu fekkee ne fukk woy na ci kon weer wi manqué na fi mu ne ñaar fukk rek a ci des mu ne noonu fukk manqué ci fukk woy ci mu des ñaar fukk nañ xam ne ñun tamit fukk yooyu
wëy ci weeru koor gi ñun suñ dund gi la wëy nañ xam ne suñ dund gaa ngi manqué ñi ngi dem mi ngi manqué rek ñi ngi gën di sori mi ngi gën di manqué mi ngi ñuy jàngal ne doomi aadama dundam saa yoo xamee ne nokki na rek na xam ne am na lu wàññeeku ci dundam bi bët bu set na xam ne am na lu wàññeeku ci dundam bi semaine bu mu dund bu paase na xam ne am na lu wàññeeku ci dundam gi weer wu paase weer wu dee na xam ne am na lu wàññeeku ci dundam bi at mu dellu si na xam ne am na lu wàññeeku ci dundam bi dégg nga loolu la ñuy jàngal mu ne comme ni nga xamee ne am na lu wàññeeku ci weeri koor gi muy fukki fan wàññeeku na gannaaw bu mu nekkee dégg nga gannaaw bu mu nekkee weer fukki fan wàññeeku na fi mu ne ñaar fukk ci des nañ xam ne ñun tamit fukki fan wàññeeku na ci suñ dund gi dem loolu nañ ko seedoo noonu rek nañ ko xoolee noonu nañ ko jàngatee noonu dégg nga mu ngi jàngale yu rëy yu sew mu ne xam nga boo demee ci tafsir sootul anbiya yi mu ngi fay jàngale lu mel nii boo demee ci riyaad tafsir ci tafsir Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ca sootul anbiya mu ngi wax ne doomi aadama dundam bi dafa mel ni dégg nga ab miir mu ne miir nag bu fekkee ne dafa am ku ko tiim yore ab marto di dóor muy toj di wadd muy dóor muy toj di wadd muy dóor muy toj di wadd bu yàggee fu mu jëm ñu xam nañ ko mooy daanu rek dégg nga loolu la jàngalee dunda doomi aadama mu ne nokki bu génn rek nokki boobu dafa mel ni ab dégg nga dóorin buñ dóor la ci miir mu xàppati ku wadd nokki boobu lu xàppati koo la ci dundi doomi aadama gi lu daggee la ci dundi doomi aadama bi rot léegi bu ko defee loolu nag du dakk bet bis waxtu bu nekk seconde bu nekk waxtu bu nekk yaa ngi nokki dégg nga te nokki yi ngay nokki yëpp da nga xam ne mu ngi lay tàggu bu dem du dellu si mu mel ni ci am tukki lañ nekk moo xam ne noo gën a soree fa nga jógee yaa ngi gën a jege fa nga jëm te ñun àddina bi ñu nekk dañ fay tukki si dégg nga nekkuñ fi woon dañ fay root si ñëw dañ fay root si naka noonu tamit lañ fi jógee dellu transit daal lañ fi def moo tax mu ngi jàngale yu rëy yoo xam ne moom nañ cee taxaw suñ bañutoon a guddal audio bi mu ne wa kullu ahadin sa yanqadi umruhu wa yasiru ila taxayurin kabirin mu ne kenn ku nekk ci ñun kenn ku nekk dégg nga dundam bi dana jeex dem ba àgg ci soppeeku goo xam ne soppeeku bu rëy la loolu benn bu seet ñu gis ko koo xam ne dañ naan la diw de jeexal na fi mu ne de mënatu dara diw jeexal na kii kay jeexal na yow kay fi mu ne moom mënatoo dara dégg nga bët yi neexatut dégg nga nopp yi neexatut mënatut a lekk dara bañuy baaxatut dégg nga dara doxatut doomi aadama bu guddee fan dana dem ba àgg foofu loolu kay moom benn bisam ñu gis ko ndaw li nga xam ne borom kàttan la di waxambaane woo xam ne mu ngi catang yi mu dana dem ba jamono mu mel ni duwul moo fi nekkoon dégg nga di am kàttan googu dana dem ba àgg foo xam ne xale bi gën a tuuti bi gën a néew doole lay dimbandikoo pour toog moom lay dimbandikoo pour jug moom lay dimbandikoo pour tëdd moom lay dimbandikoo pour lekk moom lay dimbandikoo pour naan moom lay dimbandikoo pour solu moom lay dimbandikoo pour sumeeku moom lay dimbandikoo ci mbooleem aajo yi nga xam ne daf koy am te du dañ di aajowu ku dem ba àgg foofu nag dana xam ne jeexal na dana xam ne moom fi mu ne jeexal na ci àdduna bi mu ne nag jàngale bi muy jàngale nag mooy li mu bëgg a wax mooy bala ñoo àgg foofu nañ fexe ñu jeexal suñ dund gi ci yàlla jeexal suñ kàttani gis yi ci yàlla suñ kàttani wax yi ci yàlla suñ kàttani dégg yi ci yàlla suñ kàttani am yi ci yàlla suñ kàttani xam-xam yi ci yàlla mboolem mën-mën yi nga xam ne yàlla defoon nañu ko nañ ko jëmale ci yàlla jeexal ko ci yàlla lu ko may rek dafay nekk pertement ndax ala kulli xaal bés dana ñëw mu jeex ndax
ndax lépp able woon rek dénkaane rek la woon lépp able la woon dénkaane la woon loolu lay jàngale mu ne bu ko defee doomu aadama dundam gi jeex wa yalqaa rabban jabbaaran yuxaasibuhu ala kulli shay su ko defee nag mu dee jugee fi dem daal di dajeeg buur boo xam ne dajeeg borom boo xam ne borom bu mbëru la borom boo xam ne daf koy xisaab ci lépp maanaam dana ko xisaab ci li gën a tuuti sax rawatina nag lu bëri benn par benn xisaab lu metti la gaañ xisaab lu metti la ci mbugal yi sax la bokk xisaab taxawal la ci kanam yi ñëpp diw doomi diw ak diw wala am na fu Cheikh Ibrahim jàngale mu ne yàlla ci suturaam ak ci mbaaxam ak ci yërmande bu mu am ci jaam yi lu jaam yi def rek fu jaam yi xàgg ku àtte mooy àtte boppam ba dugg aljana ku àtte mooy àtte boppam ba dugg safara yàlla tooñ kenn mu ne bañ na ko sax ba ci yërmandeem ak sutura sim leen suturaal tax na yowmal qiyaama du ooyee kenn turi baayam maanaam yowmal qiyaama yàlla du ooyee kenn du oo kenn askan ko ci baayam diw doomi diw ak diw du fa am dañ naan la diw doomi diw tudd sa waajur rek ku nekk waajuram wu jigéen rek dañuy tudd waaw ndax am na ñoo xam ne ku fa tudd seen baay xëy di mburum sarax waaw am na ñoo xam ne ku fa tudd seen baay xëy di mburum sarax dégg nga loolu sutura su xawee ku lay doon moo tax yàlla ku ci nekk rek sa tur yaay la lay ooyee ndeysaan ngir bëri suturaam moo tax mu ne bàyyi mu ne ku ci ne dana dajeek borom bu mbërum mu xisaab ko laaj nañ sidna Ali radiyallahu anhu wa karama wajhahu laaj nañ ko ne ko waaw yàlla nan lay def ba mën a xisaab mbindeefam yëpp ci benn bëccëg mu ne comme ni muy def rek ba mën leen a jox ñoom ñëpp rek ni muy def daal ba mën a xëy jox ñëpp ndekki ni muy def daal ba mën a xëy jox leen ñoom ñëpp añ ni muy def daal ba mën leen a ba mën leen a jox ñu ab reer ku ci nekk mu lay jox dégg nga ci ab bés ci ab waxtu ci benn waxtu ci benn seconde ci benn gi ku ci nekk mu defal la ñoom ñëpp mu defal leen noonu la koy defee rek bàyyi ne ku ci nekk danañ ko xisaab waykat bi doon na wax ne Salih Abdou Quddus mu ne wazkur munaqashat alxisaabi fa innahu la budda yuxsa ma janayta wa yuktabu lam yansahu almalakaani xiina nasitahu bal asbataahu wa anta laahin talabu Salih Abdou Quddus boo demee ca qasida zeynabiya saramat xibaalaka baada waslika zeynabu mu ne na nga fàttaliku yow doomi aadama ji na nga fàttaliku yow jullit bi na nga fàttaliku yow nit ki na nga fàttaliku bés ba nga xam ne bés bu ñuy luñantuwanteeg sa compte la bés bu ñuy régler sa compte bés bu ñuy régler say jëf yu baax ak say jëf yu bon mu ne bés boobu na nga ko fàttaliku waskur munaqashat alxisaabi fa innahu la budda yuxsa ma janayta wa yuktabu ndax li nga def yëpp faw danañ ko seet danañ ko régler danañ ko takk te danañ ko bind lam yansahul malakaani xiina nasitahu ñaari malaaka yi nga xam ne ñooy bind jëfi jaam bi fàttewuñ ko boo ko fàttee bal bayit bal li fi nekk kay asbataahu saxal nañ ko sax ñoom ñaari malaaka yi wa anta te yow laahin yaa ngi caaxaan rek tel abu ngay fo rek yaa ngi nuur ci ay caaxaan nuur ci ay fo te malaaka yi ñoom fàttewuñ yow fàtte nga waaye ñoom fàttewuñ ñu ngay bind rek bés ñëw nag ñuy xisaab yaa defoon lii yaa fi waxoon lii yaa fi defoon lii yaa fi waxoon lii yaa fi defoon lii yaa fi loolu ku ne war na koo xelaat Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha laaj na yonent sallallahu alayhi wa sallam yonent yawmal qiyaama doon doy waar de kenn ku nekk ñëw taxaw def yaramu neen doo sol yére ñu lay xisaab ku ne di la gis ku ne di xool sa yaram yonent ne ko Sayyidatuna Aïcha yonent ne ko Aïcha bés boobu nit ñi dañu àgg foo xam ne ci tiitaange kenn du tal kenn ku ne sa bopp ngay tal kenn du tal xool kenn mi la bàyyi mu ne dañ dajeek borom boo xam ne borom bu
bu mbaru la borom bu am doole la su ko defee dana xisaab ñu ñëpp. bàyyi ne wa yantaqilu an ahbaabihi wa amwaalihi wa awtaanihi. bàyyi mu ne kenn ku nekk ci ñun dana toxoo fii bàyyi ay soppeem yëpp gannaaw, bàyyi alalam yëpp gannaaw, bàyyi ay dëkkuwaayam yëpp gannaaw. mbokk yi lii lu jar a taxaw seetlu la. soppe yi loolu yëpp bëgg loolu yëpp fonk waajur yi, waaw, soxna yi, doom yi, xarit yi, dégg nga, loolu yëpp bëgg bés dana ñëw nga dem baleen mbaa ñu dem bala. ku bëgg a wéttaliku dëgg-dëgg wéttalikul yàlla, waaye lépp loo wéttalikoo lu dul yàlla dana dem bàyyi la woon mbaa nga dem bàyyi ko rek. xanaa soppe yi ci yàlla, bu fekkee ne ñi àndoo la ci yàlla nga xam ne askan boolewu leen, alal boolewul leen, business boolewul leen, dara boolewul leen, li leen boole daal mooy ci yàlla rek lañ àndoo. ñoo bokk sëriñ, ñoo bokk jubluwaay, ñoo bokk luñ bëgg, ñoo bokk benn naanuwaay, nañ ñu ànd ci loolu, takkatoo ci loolu, bëggante ngir yàlla, di dimbalante ci yàlla, di joxante suñu alal ngir yàlla, kenn ku ne ene moromam li mu ene boppam ci xew. loolu dëgg-dëgg mooy kandoo ci yàlla. alal du leen boole, askan du leen boole, àddina boolewu leen, yeneen yooyu yëpp dara boolewu leen ci yàlla kese moo leen boole bëggante ci yàlla. mooy loolu mbokk yi xéwal la gu rëy, te xaritoo googu rek mooy xaritoo gi nga xam ne du tas. kandoo googu rek mooy kandoo gi nga xam ne du tas. moo tax mbooloo yi nga xam ne, daayira yi nga xam ne, dégg nga, loolu moo leen boole, kandoo ci yàlla leen boole. war nañoo gën a jegewante bu baax, war nañoo gën a bëggante bu baax, war nañoo gën a miinante bu baax, war nañoo gën a xamante bu baax, war nañoo gën a di jàppalante bu baax. ndax kooku rek kay am njëriñ. kandoo googu rek moo am njëriñ, waaye lu dul kandoo googu amul njëriñ. parti yi bokk parti amul benn njëriñ, dafay tas. bokk fans club mbër nangam, fans club woykat nangam, fans club joueur nangam, fans club leader nangam, fans club nangam, militant nangam, yooyu yëpp dafay jeex, dafay tas. yooyu yowmal qiyaama amu fa place. yooyu yowmal qiyaama amu fa benn place. yooyu fii la am, xagut fenn. dégg nga, fii sax daf fi tasee. ndax bëri na koo xam ne bokkoon na ci fans club diw ak diw yàqoo nañ tey. bëri na koo xam ne bokkoon nañ ci, dégg nga, ci militant yi diw tey dootuñu ay militant am. bëri na ay politiciens yoo xam ne diw moo xam ne yow yaa ngi ko jàppoon ci politique, mu nekk sa leader, nga ànd moom di dimbalante ci politique, tey am na lu dugg seen diggante, yàquwante ngeen bu yàgg. dégg nga, mbër mi noonu, musicien bi noonu, yooyu yëpp noonu la. waaye àndoo ci yàlla rek mooy ànd bi nga xam ne moom du yàqu mu fekkee ci yàlla la. ànd boo dégg gisee ànd boo xam ne dañoo wax ne ci yàlla la, nga gis ci ay yàquwante, ay xëccoog, ay problème, xamal ne ànd boobu du dëgg, du wut ci yàlla. waaye bu fekkee ànd ci yàlla tamit dëgg, du yàqu mukk, du tas, lu am njëriñ la. moo tax nañ sellal kandoo gi. boo demee ci suratu Zuxruf ci tafsir Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ba muy firi soora bi, ba mu àggee ci laaya jooju, al axillaau yawma izin baaduhum li baadin aduwwun illa al muttaqina, Cheikh Ibrahim daf ko firi mu rafet, def ci taaliq boo xam ne taaliq bu jéggi dayo la. bàyyi ne fal axillaau lamma ataw yawma alqiyamati wa daxalu naara tayaqanu anna zalika min asdiqaihim fi dunya hum alladina xamaluhum ala alkufri wa xamaluhum ala almaasi xata daxalu naara fa saaru aadaan lahum. bàyyi mu ne xarit yi nga xam ne dañoo xaritoo woon ci lu dul yàlla, mu ne yowmal qiyaama bu ñëwee ba dugg safara nag insha Allah musal, mu ne dañuy am lu leen wóor ne ñoom dara tàbbul leen safara, dara duggul leen safara lu dul seen xarit yi ñu àndoon nag. seen xarit yi ñu tànnoon ànd ak ñoom ci àddina ñoo leen tàbbal safara, ndax ñoo leen yóbbee weddi yàlla gi ñu nekkee, ñoo leen yóbbee mooy yàlla gi ñu nekkee, ñoo leen yóbbee sàggante gi ñu nekkee ba dugal leen safara. suñ xalaatee loolu nag, ñii leen doon ànd ak bay tàdd julli ci mbooloo,
ñii lañ doon ànd ak bay tardé wasifa ci mbooloo ñii lañ doon ànd ak bay tardé zikr ajuma dégg nga zikr juma ci mbooloo ñii lañ doon ànd ak bay tardé dégg nga daayira ba ñii lañ doon ànd ak ba tardé ziyaara ba ñii lañ doon ànd ak ñii lañ doon ànd ak ba tardé nangam waajibaat yi waree fi diine yi waree fi tariqa yi waree fi xaqiqa yi waree fi yi nga xam ne moo leen boole seen diggante ak sëriñ si ziyaare yeeg yooyu topp mbiri àddina yi rek yëngatu yi yëpp ba mu dox sa diggante ak loolu bu ko defee yawmal qiyaama nag bu ñëwee ba gis ñi nekkee woon loolu di xewu su ko defee ñee moom nekk ci safara dañuy wax seen xarit yi yéen nañ àndoon nag ba ngeen tàbbal ñu ci lii bu ko defee ñu def leen noon mere leen bañ leen dégg nga loolu la Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu wax mu ne nag wa ahlul jannati lamma ra'awul karamati wan naim al muqima alladi wajaduhu ra'aw anna zalika bi suhbatihim ma asdiqaihim fi dunya alladina kaanu yashtarikuuna maahum ala al imani wa taati fa daamat sadaqatuhum Cheikh Ibrahim ne ñooñ aljana nag ñoom buñ duggee aljana ba gis teraanga yu rëy yi nga xam ne moom leen yàlla xadul ci aljana ba gis xéewal yi nga xam ne xéewal yu rëy la tey sax ñu gis ko fekk ko ca aljana dañuy xam ne ñoom lii fiñ ko jëlee mooy xarit yu baax yi nga xam ne moom lañ tànnoon ci àddina mooy ñi nga xam ne ñoo leen doon fàttali yàlla ñi nga xam ne ñoo leen doon jëmee ci topp seen borom ñoo leen doon jëmee ci xam seen borom ñoo leen doon jëmee ci ragal seen borom ñoo leen doon jëmee ci fooglu seen borom waxtu bu nekk di ko fàttaliku di ko sellal ak jaamu su ko defee ñu xam ne àndoo bi ñu àndoon ak gaañ yi ci daayira ya àndoo bi ñu àndoon ak ñoom ci wasifa ya àndoo bi ñu àndoon ak ñoom dégg nga ci zikru jumaa ya àndoo bi ñu àndoon ak ñoom dégg nga ci waxtu yi juróom ci julli juróom ci jumaa yi ci zaawiya yi ci gàmmu yi ci conférence yi dégg nga yooyu ñu àndoon ak ñoom dégg nga ci ziyaare barab yi dégg nga nit yàlla yi yii moo tax ñu nekkee xéewal gi su ko defee ñu fonk seen àndandoo yooyu dégg nga bëgg leen seen mbëggeel googu ak seen xaritoo googu mu ne bàyyi mën a dafay sax ci aljana ñuy beel ci biir ci aljana di xaritoo ci aljana dégg nga lu kenn xamul fu mu xem bàyyi nag daal di ne al mutahabuna fillahi yudillihumullahu taxta dilli arshihi yawma la dilla illa dillu mu ne ñi bëggante ci yàlla nag ñooñu yàlla dañ leen keral da nga coroon keroog arasham gi nga xam ne keroog bés boobu nga xam ne benn keroog du am gudul keroog da nga keroog yàlla gi bés boobu nga xam ne la tasma'u illa hamsan doo dégg lu dul ay ndëggu tànk bés boobu nga xam ne mboolem yonent yi ba ci ulul azmi yi sax bés boobu dañuy tiit dañuy jàq ku ci nekk dégg nga di lay ku ci nekk di lay adama naan maa lekkoon garab gi dégg nga yonent yàlla ibrahim naan waxoon naa wax yoo xam ne nekkul dëgg yéen dégg nga yonent yàlla isa naan man sama gaañu dañoo wax ne man yàlla sama yaay yàlla dégg nga yàlla te man waxuma leen ko am naa lu ma doy ñoom ñëpp ku ci nekk da nga wax ba ñoom ñëpp ñu dajee ñëw ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba yonent sallallahu alayhi wa sallam nag di sujootal borom bi di ko ñaan pour mu ramm nit ñi yàlla ne ko tey du bësab sujoot laajal ñu jox la rammul dégg nga ñëw ramm ci yow dégg nga bés boobu moo tax lu jar a bàyyi xel la tey bés boobu nag yàlla dana keral ñoo xam ne bëggante ci yàlla àndoo ci yàlla rek mooy maye loolu mooy maye ker googu yawmal qiyaamati du benn parti politique du benn fans club mbër du benn fans club musicien du benn àndoo boo xam ne àndoo fans club ab jour la du benn àndoo ci caaxaan moo koy maye mukk du ko maye mukk al mutahabbuna fillaahi lañ wax loolu yonent sallallahu alayhi wa sallam wax bàyyi na kon ñooñu am xéwal googu bàyyi teg ci ne inna lillahi ibadan laysu bi anbiya wala shuhada yaxbituhum al anbiya wa shuhada li qurbihim min allahi tabaraka wa taala wa hum al mutahabbuna fillahi al mutazawiruna fillahi al mutabaziluna fillahi al mutajalisuna fillahi yantaquna ذكر الله كما ينتقي بعضكم التمر يجتمعون لا لرحم تجمعهم ولا لمال يقتسمونه بل في ذات الله هؤلاء هم المتحابون في الله bàyyi ne yàlla am na ci jaam yëpp ay xadis la yu muy nettaliwaat mu ne yàlla am na ci jaam ñoo xam ne duñu ay yonantu duñu ay way shahid waaye nag yonantu yi ak ñi shahid dañ leen ñee yawmal qiyaamati ngir ni ñuy jegee yàlla ngi jege gi ñu am ci yàlla dana tax yonantu yi ak way shahid yi ñee leen mu ne gaañu ñooy ñan ñooñu ñooy ñi bëggante ci yàlla ñi ziyaarante ci yàlla
ñiy joxante seen alal dégg nga di dimbalante di defalante ci yàlla mooy ñiy toogaale ci yàlla mooy ñi nga xam ne dañuy tànn dégg nga géewi zikar yi dégg nga yi nga xam ne xam nañ ne lii yàllaa ko tax a jóg ci yàlla jëm yëngatu yëpp ñu ngi jëm ci yàlla moom la ñuy tànn ci biir mboolem jotaay yi di ci toog di tudd yàlla comme li nga xam ne noonu la saxaaba yi daan tegee ay palaati tàndarma di tànn ya ca paax dégg nga di ko jëfandikoo mu ne yajtami'una laa li rahimin tajma'uhum dañuy dajee te fekk duwut ak mbokk kese ay mbokk ci deret moo leen di dajee déedéet loolu du leen tax a dajee diw sama nijaay la diw sama baay la diw sama mag diw sama rakk la diw sama sët la diw sama rakk la diw sama goro la loolu dajalewu leen li leen dajale mu ne mooy yàlla wala li maalin yaqtasimunahu dajeewuñ ngir séddoo ay alal loolu dajalewu business nangam conteneur bi nangam dajee pour ubbi conteneur bi dajee pour defar conteneur bi dajee pour dem nga jàngal ma liggéey bi ñun nañ dem Chine nga jàngal ma nañ dem Dubai nga jàngal ma liggéey bi nañ dem Turquie pour nga jàngal ma dajeewuñ loolu dajeewul leen li leen dajee rek mooy mu ne bal fi zaatillahi tabaraka wa taala haulaai humul mutahabuna fillahi mu ne dañoo dajee rek ngir yàlla ñoo bokk sëriñ ñu dajee ngir waxtaan nu ñuy def ba suñ daayira bi mën a dox nu ñuy def ba gën a dégg nga bëggante ci yàlla nu ñuy def ba gën a takkatoo ci yàlla nu ñuy def ba mën a liggéeyal diine nu ñuy def ba mën a def ay jotaay yoo xam ne danañ ci mën a jàllale ay message yoo xam ne dana mën a defaraat toogaay yi nu ñuy def ba mën a samp ay gàmm nu ñuy def ba mën a samp ay conférence nu ñuy def ba mën a samp ay juma ay zawiya nu ñuy def ba mën a samp ay daara alquran daara xam-xam yoo xam ne dañ ci jàngale dañ ci tasaare xam-xam dañ ci tasaare lislaam yooyu moom mooy li am njëriñ dégg nga yooyu mooy li am njëriñ moo tax bàyyi ne ñooñu nag moom ñi nga xam ne ñoo dajee ci jëm yàlla ji ñooy am xéwal gi mu ne baqaw mutahabbina ilal abad ñooñu moom dañuy des di bëggante ci yàlla ba faw dégg nga te faw ko kenn xam fu mu yem moo tax bàyyi nag ba mu waxee lii ba pare daf cee teg ak ñaan mu ne ja'alana allahu wa iyyakum minhum yàlla ñu yàlla def ñun ak yéen dégg nga ñu bokk ci gaa ñooñu nga xam ne dañuy bëggante ngir yàlla askan boolewul leen dégg nga deret boolewul leen alal ju ñuy séddoo wala bu ñuy tonowoo boolewul leen waaye li leen boole mooy yàlla rek dañoo àndoo ci yàlla mu ne yàlla ñu yàlla boole ci gaañooñ kon bàyyi ne wa yantaqilu an ahbaabihi wa amwaalihi kenn ku nekk mu ne ci ñun dana toxu bàyyi fi ay soppeem bàyyi fi ay àndandoom kenn ku nekk ci ñun dana toxu bàyyi fi alalam yëpp dem uy ji borom moo tax alal ji jarul dajale di denc alal li tax nit war ko fàggu mooy pour mën a sàmm ngoram pour mën a dund am lum dëgërloo am lum def ci biiram mën a taxaw mën a am doole jaamu yàlla am lum fajee dégg nga yaramam wu sutaate pour mën a taxaw jaamu yàlla am lum oddee ay ciram maanaam lum ñawlu am lum ñawloo lu muy sol loo xam ne da ko suturaale awraam pour mën a jaamu yàlla ndax yooyu ci charte yi nga xam ne mooy charte sixa yi nga xam ne mooy charte sixa julli gi nga xam ne moo gën a rëy ci jaamu yàlla yi ci la bokk moo tax adduna bi ñuy ut pour mën a am dëkkuwaay foo xam ne da nga fay dëkk di jaamu yàlla rek la pour am loo mën a lekk taxaw jaamu yàlla pour am loo mën a naan taxaw jaamu yàlla pour am loo mën a fajoo taxaw jaamu yàlla waaye du loo xam ne pour noos la parce que noos xaju ci àdduna dégg nga ku ko dajale ngir noosee ko wala dajale ko bu ngir bàyyi ko ay njaboot ëllëg wala di ko dajale wa ngir defal ci sa mbir àdduna ñaar rek moo mën a am li Cheikh Ibrahim wax mooy nga dem bàyyi ko fi mbaa mu dem bàyyi la fi te boo demee bàyyi ko fi ñu ngi koy bàyyi xamoo ndax danañ ci def lu neex yàlla am déet te lépp luñ ci def lu naqadi yàlla na nga xam ne yow yaay responsabilité bi ci yow yaa dégg nga yow yaa koy fayeeku yow lañ koy teg ci sa kaw lañ koy teg waaw moo tax am na ñoo xam ne def ci seen lu jëm ci seen bànneex maanaam luñ lekk rek bànneexoo ko mbaa luñ naan bànneexoo ko mbaa soxna su rafet soo xam ne dañ koy jël denc yooyu rek ci lañ mën a def seen alal waaw mbaa dëkkuwaay yoo xam ne dañ koy puukare woo rek mbaa ay warwaay yu ñuy puukare woo yooyu rek dañ mën a def seen alal waaye mënuñoo def seen alal ci yàlla mënuñoo def seen bu fekkee conférence bi jot na asi enveloppe su ndaw la ñuy indi
joxe ko. Bu gàmm ko jotee asi enveloppe su ndaw la ñuy indi joxe ko. Bu ziyaara ba jotee asi enveloppe su ndaw la ñuy indi joxe ko. Bu xew yi nga xam ne dafa aju jëm ci yàlla jotee dégg nga bu defal yàlla jotee nga war a jël li ëpp ci li nga am jox ko yàlla dégg nga ndax loolu mooy li gën a xóor doo ko def de da nga koy jël da ngay jël li gën a néew jox ko yàlla denc li gën a bëri loolu xóorut. loolu képp koy def yaa ngi def loo xam ne xóorut. moo tax loo ci gis moo tax perte rek ñu bëri yàqule nañ ay alal yoo xam ne dañ ko defoon ci ay business dégg nga ñu nax leen ñu yàqule ay alal yoo xam ne joxuñ ko dégg nga yàlla. am na ñoo xam ne jox nañ ay jigéen yoo xam ne bànneex rek la ñu ut ci ñoom ay alal yoo xam ne mosuñ koo jox seen sëriñ bi ñu ànd ak ci yàlla. waaw mosuñ koo jox seen sëriñ bi ñu ànd ak ci yàlla. loolu dëgg-dëgg ak ngumba la yan ci yàlla musal. moo tax dañuy alal ji ba mu ne gàññi mu dem bala baa nga dem ba ko rek ñaar yu moo fi nekk waaye moom mënoo fee nekk ak moom te ku ci dem juróom-ñaari mètre percale dégg nga doo ko paase. balankaar mi nga xam ne ay xànq la doo ko paase dégg nga lum bëri da nga dem bàyyi ko dara du la ci topp dara du la ci topp waaw. moo tax kon wa yantaqilu an ahbaabihi wa amwalihi wa awtaanihi ak ay dëkkuwaayam. dëkkuwaay yi ñun dañuy toppatoo suñu dëkkuwaay bu baax fii ci àddina dañoo mën a toppatoo suñu ay dëkkuwaay waaye nag li gën a yell mooy ñu toppatoo suñu dëkkuwaay yi nga xam ne mooy suñu dëkkuwaay dëgg te mooy fële mooy suñu dëkkuwaay àllaaxira yi. fii da nga gis koo xam ne këram jaral na ko ay millions yu bëri boo amee sànce da nga tànn pàkk ci place boo xam ne place bu cher ngay bëgg a dem jënd fa pàkk. plan bu cher ngay bëgg a songu jox ko architecte dégg nga boo xam ne bu qualifié bu dessin le ko dessin bu rafet nga gis ko di kontaan te ndeysaan dañ la fay génne yóbbu la ci geneen kër gi. bu ko defee ouvrier yi gaa yëpp ñëw maçon yi ñëw dégg nga menuisier yi ñëw dégg nga plombier bi ñëw plombier yi dégg nga électricien yi ñëw dégg nga ñii defar plafond yi gypsy yi ñëw dégg nga menuisier métallique yeeg menuisier aluminium yeeg menuisier bois yeeg xeeti ouvrier yooyu yëpp ku ci nekk ñëw kenn ku ci nekk ñëw nga waxaale moom waxaale bu ko defee lu mu la wax moom ngay def mu bindal la débéem indi ko nga jënd débit ba pare mu wax la men de borom nga fay ko dégg nga mu jaral la lu nekk nag waaw mu nekk ci liggéeyam nga ko wàcc rek di kii waaw di préparer kër goo xam ne moom ngay dëkkee fii ci àdduna bàyyi nag kër gi nga xam ne moom nga war a dëkkee fële bàyyi kër gi nga xam ne moom la war a dëkkee fee te kër gee moom lañ war a préparer jéem a fexe ut place bu baax jéem a fexe mu leer kër àdduna yi da nga fexe mu leer kër gee fexeel mu leer balañ faa dem nañ góorgóorlu fexe mu leer nu muy leeree nañ fexe plombier bi da nga def installation bu jéggi dayoo nañ fexe dégg nga électricien bi dafa installation bu jéggi dayoo mu leer plombier bi dafa dégg nga installation am moom it nañ fexe menuisier yëpp def ku ci nekk def ouvrier yi ñooy ñan ñooy malaaka yi ana la mooy main d'œuvre yi mooy yi nga xam ne waajibaat yi nga xam ne zakat yi nga xam ne yaa ngi ko waroon a jox hadiya yi nga xam ne yaa ngi ko war a génnee li nga war a defal yàlla dégg nga ci bësam yi bës yàlla yi yi ngi ci war a def ak li nga war a tabaxal yàlla ay néeg tabaxal yàlla ay dégg nga jàngukaay yi nga xam ne moom la ñuy jàngee téeréem bi sampal yàlla ay bés yoo xam ne da nga ciy jàngale dégg nga dara ci diine ñu bëri mën nañ cee jubee yooyu mu ngi lay xaar yooyu moo jar a sonne yooyu mooy leeral bàmmeel dégg nga yooyu mooy leeral bàmmeel yooyu mooy seddal bàmmeel itamit yooyu mooy tax nit mën a am kër dégg nga ci aljana inna allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna dégg nga kon nañ góorgóorlu bu baax li ñu toppatooyee suñ fii mu baax fee moo gën a kat ndax fee mooy kër ak dëgg kër gi fii lu mu rafet lu mu kawe
boo màggetee sax bu fekkee gudd nga fan boo màggetee escalier premier escalier doo ko mën a eeg lal bi lu mu rafet rafet bu kawee doo ci mën a tëddati oto bi lu mu rafet rafet bu kawee doo ci mën a eggati dégg nga yére yi lu mu cher cher buy diis rek dootoo ko attanati dégg nga yére yu oyof yi moo lay gën a neex dégg nga kon jarul yenn kër yi nañ toppatoo fële nañ jéem a jiital liñ am jox ko yàlla buñ demee fekk ko fa dama koy misaal ma ne ñi nga xam ne ñoo nekk Europe mbaa ñu nekk Amérique mbaa ñu nekk feneen di daan seen doole ñooñu di yónnee seen réew yi pour ñu tabaxal leen kër léeg-léeg ñu yónnee ay millions yu bëri pour ñu tabaxal leen ñu leen di fotal ay kër yu pareegut ak ay sànceeg ay nangam dégg nga léeg-léeg mbokk yu leen jege ndeysaan ñoo leen koy def am na ci ñu am chance bu ñëwee fekk muy dëgg bu ñëwee dugg ci seen kër waaye day fekk nag doon nañ liggéey foofu di yónnee ci seen réew ñu leen defal bu ñëwee fekk dégg nga dañuy yónnee ñu takkal leen soxna dañuy yónnee ñu tabaxal leen kër dañuy yónnee ñu defal leen ay samp ay entreprise dañuy yónnee dégg nga defal ay créer ay emploi dañuy yónnee nangam waaye nag day fekk ñu daan liggéey ci réew ya di yónnee ci seen réew lañ ko fay fekk bu fekkee sax fekk nañ teg nañ ko ci loxo ñu màndu am na ñoo xam ne moom ñoo gën a ñàkk chance dañuy liggéey ba bëgg a dee yónnee duñ gis dara bu ñëwee ñu leen lay daa te ñu leen jege ñu leen koy def loolu nag amul fële fee loo xas ba jox yàlla sagam am nga éene ju sell ne yàlla nga jox soo demee da nga ko fekk amul tappale amul naxaate amul photo ay loo xam ne dëgg ay kër yoo xam ne dëgg wala ay sànc yu pare ko wan la amul nii amul naa dégg nga boo demee loo fa jiital boo demee da nga fa fekk sa ay soxna ay xur ay nuy rafet fekkee loolu moo lay itteel boo demee itamit da nga fa fekk dégg nga ay dëkkuwaay yu rafet ci aljana dégg nga yu taaru yoo xam ne xéwale nga fa yoo xam ne dégg nga maa laa usnun sami'at nopp musu sa toq ci nopp doomu aadama dégg nga wala aynu ra'at bés musu koo gis wala xatar fi qalbi basharin qat mus taroot ci xolob doomu aadama nag façon xéwal yooyu ak façon taar yooyu su fekkee loolu moo la itteel bu fekkee nag ñi nga xam ne ñoom seen itte gën naa rëy loolu nga xam ne jëmm yàlla ji lañ soxla bànneexoo xool ji dégg nga borom bi subhanahu wa taala lañ dégg nga moom lañ bëgg ñooñu tamit dañ am loolu kon loolu moo jara waajal moo tax bàyyi ne wa yantaqilu dana toxu an ahbaabihi bàyyi ay soppeem wa amwaalihi bàyyi ay alalam wa awtaanihi bàyyi ay réewam ñu ngi ci wàllum ut président yi réew mi di seet kan la ñuy tabbu ci bopp réew mi nañ góorgóorlu te xam ne kër gi ñu nekkee naan bëgg sa réew loolu dëgg la baax na waaye nag yow sa réew dëgg mooy fële yow fay nga dëkk de dëkkoo fii de fii da nga fay jaar jàll fexeel ba bu la benn leader teree jaamu yàlla bu la benn leader tax nga sànq benn xaq ci xaq yàlla yi waaw bul dégg teel rek na ma tëgg damm na am na ñu bëri fi ne nii ci jamono koor gi ñu nekk nga xam ne nii ñu ngi waajal ba tey yàlla nañ ci àgg jàmm te yàlla tànnal ñu ki nga xam ne nii moom moo baax ci suñu diine te baax ci dégg nga ci ñooñ diine yàlla ñu yàlla tànnal ku baax ci diine baax ci ñooñ diine waaw mais diine lislaam yàlla ñu yàlla tànnal koo xam ne diine dana yëkkati koo ci moom dina ji dana tasaarooyee ci loxoom dégg nga dana baaxee ci loxoom dana gën a dëgëree ci loxoom ñooñ diine danañ gis seen bopp ci moom yàlla ñu yàlla defal kooku waaw ku seetu loolu rek da nga ko layoo maa ngi ci bàyyiloo xel sama bopp di ci bàyyiloo xel ñëpp kër gi nag jaru ko waxoon naa ko keroog maa ngi koy waxaat nañu fexe caravane yi dégg nga ak convoi yi bu mu ñu teree joxe xaq yàlla yi nañ joxe xaq yàlla yi ba pare soog cee dem bu la kenn jaral nga sànq xaq yàlla waxtu julli yi jot am na ñu bëri ñu ngi tardé ñu ngi ci caravane yi dégg nga di tardé waxtu julli yi dégg nga ñu bëri ñu ngi ci caravane yi dog seen weeri koor yi ñu bëri ñu ngi ci caravane yi dégg nga di caaxaan rek dégg nga loolu nañ ko bàyyi xel bu baax nañ ko bàyyi xel am na ci ñoo xam ne sax ngay waxtaan ñu taawil ay wax yoo xam ne nii naan dégg nga wax yoo xam ne waxi caaxaan rey daf lay jàpp sax dégguñ diine dañuy déglu ay waxi borom xam-xam di ko taawilee lu leen neexee te fekk loolu yëpp caaxaan la rek loolu yëpp caaxaan la dégg nga xaq yàlla daal kenn mënu laa wax ne la
nit dana ko sànq ngir caaxaan yi nii ba mu nekk dëgg bàyyi ne faqad awjada allahu hada al alama li yarbaxa fihi ahlul xayri wa yaxsara fihi ahlul sharri mu ne yàlla dafa amal àdduna bi dégg nga alam bi yàlla daf ko xamal ngir ñi def lu baax dégg nga mën a tonowu waaye ñi def lu bon tamit mën a perte maanaam ñi def lu baax di def lu baax ba am ba jëlee ci bénéfice jëlee ci tono ñi def lu bon di def lu bon ba dégg nga perte ci rek yàlla dafa indi nit ñi fii pour seet ana ñan ñoo xeeyoo aljanaam ji ak ñan ñoo xeeyoo dégg nga safara dégg comme ni nga ko waxee ca jeneen laaya walladi xalaqal mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan yàlla moo bind dee bind dund gi boo xoolee sax dee la njëkk a wax la njëkk a tudd ci dund moo bind dee benn dund ngir nattu leen ngir seet ana kan ci yéen mooy gën a rafetal dégg nga jëf kon ihsaan moo tax yàlla bind àdduna bi ihsaan moo tax yàlla bind àdduna bi foofu la ñu yàlla di xaar nañu fa fekk nag ihsaan rafetal bàyyi nag fiir na ko fiir bu gàtt gannaaw bu ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam firee yontu dafa wax ne ihsaan mooy an ta'budallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka bàyyi wax na ne mu ne suufiyuuna laa yuraa'uuna an-nahwa mu ne fa in lam takun dégg nga taraahu la ñuy wax fekk feela ji dañ ko war a jësam fa in lam takun taraahu dégg nga waaye ala kulli xaalin yooyu bokk na ci tasxiix yi nga xam ne daan na ko def radiyallahu anhu comme rabiul awal am nañu bëri dañuy wax rabiul awal lawal googu dañ koy def mudaafun ilayhi te fekk naat la war a nekk ar rabiul awalu yaa ngi dégg loolu bokk na ci bàyyi daan defar bëri na ci xam naa luñ ci fàttaliku rek di ko partagé ak yéen mu ne yàlla daf ñoo indi fi pour seet ñen ñoo gën a rafetal ñi gën a rafetal mooy ñi xam yàlla rek yàlla dafa ñoo indi ci àdduna pour seet ñen ñoo koy xam ana ñen pour ñu xam ko rek ñu xam ko xam gi mooy yonentu mu ne ngay jaamu yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis boo dem ba mun a àgg foofu nag nga xanaa kay lu mu néew nga gis ne nga dem ba am yaqin na yàlla mu ngi lay gis dégg nga am na nu ko Mawlana Cheikh Ibrahim firi wax yonentu boobu du fi xaj waaye ci gàttal wax na ne lexsaan boo rafetaloon jëmee ci moo dem mbindeef nga ñaawal ci picc mi gën a ndaw mbaa ci ganaar gi gën a ndaw mbaa ci muus mi gën a ndaw duñ la tuddee muhsin daal mooy ko xam ne dafay foglu yàlla ci lépp di rafetal jëmee ci lépp yaa ngi dégg maanaam buñ demee ci waajibaat yi yu war farata yi yow naafile yi da nga koy fonk comme ni ngay fonkoy farata kon nag farata waxi noppi buñ demee ci yiñ sib buñ demee ci yu xaraam yow yiñ sib da nga koy bañ da nga koy sib comme ni ngay da nga koy bàyyi comme ni ngay bàyyee yu xaraam kon nag rawatina yu xaraam kooku mooy muhsin dëgg-dëgg koo xam ne dafay sellal jëfam ngir yàlla rek a tax muy def yàlla rek a tax muy wax danañ ci ñëw beneen yoon bàyyi mu ne wa idaa kaana yawmal qiyaamati yaxludu ahlu jannati fiihaa abadan wa yaxludu ahlu naari fiihaa abadan yawmal qiyaama bu jotee mu ne ñooñ aljana te mooy ñu doon def lu baax danañ béel ci aljana ba faw ñooñ safara te mooy ñu doon def lu bon danañ béel ci aljana danañ béel ci safara ba faw bàyyi mu ne wal qabru bàmmeel baxru nadaamaati mooy géej ak rëccu yi maanaam géej moom géej ak rëccu la qabru ndax fa ahlul xayri yandamuuna ala ma faatahum wa ahlul sharri yandamuuna ala ma asaabahum minhu mu ne ndax ñi doon def lu baax ñi nga xam ne ñooñ xew ñi doon def lu xew di def lu baax seen jëf yu baax yi lu mu bëri yawmal qiyaam buñ demee ci seen xabru kon danañ réccu li leen faat ci ay jëf yu baax ba defuñ ko maanaam nit lu mu def nit ay jëfam lu mu bëri ay jëfam yu baax lu mu bëri bu duggee ci xabram dana ko réccu kon nag war nañoo gën a bëri suñ jëf yi buñ naw suñ jëf mukk parce que yow su fekkee li ngay defal yàlla ci lu xiw li ngay defal yàlla bu fekkee yàlla nangu na ko kon moomatoo ko yàlla jël na ko ilayhi yasaadul kalimu tayibu wala amalu saalihu yarfa'uhu lu baax loo def bu fekkee wax ju baax la yàlla yëkkati ko ci boppam bu fekkee jëf ju baax la yàlla yëkkati ko ci boppam kon yow loo desee kon da nga am pour defaat dara pour defaat leneen lu bees
parce que jëf jee moom yàlla yóbbu na moo tax képp koo xam ne da ngay naw sa jëf ak di ko xéem boo defee démb du la tax a def tey wala nga def tey du la tax a xelal du la tax a bàyyi xel ci def suba yow xamuloo da nga li ngay def xamuloo ki ngay defal parce que ki ngay defal jar na lu ëpp li ngay def ba looloo tax buñ duggee ci xabar yu ba gis jëf yi ni ñu amee njëriñ ku doon def lu baax sax dana rëccu asuma ku doon def lu bon moo tax bàyyi mu ne ñu doon def lu baax sax danañ rëccu leen faat ci lu baax te defuñ ko da nga ñi doon def lu bon yi tamit dañuy rëccu da nga leen jot waaw mu ne waqat mada woy na sulusu hada shahri buñ xaajee weer wi ñetti xaaj benn xaaj bi dem na maanaam fukki fan yi dem nañ mu des ñaari fukk moo tax mu ne wa baqiya sulusaahu yeneen ñaari dégg nga xaaj yi moo ci des mu ne fal najtahid nañ góorgóorlu fii himaa ci ñoom ñaar bi sawmi ci oor wa salaat ak julli wa tilaawat ak jàng alquran fa inna hada shahr bi la weer shahru ribhin weeri toona la feelu naafilati fii def ci naafila ka fi'il faridati fi maa siwaa dafa mel ni nga def ci farata ci dul moom mu daal di sadd ay béyti yoo xam ne dégg nga benn waaye moo ko waxoon bu yàgg waaye moom mu defar ko waa ji dafa waxoon ne idal ishruna min ramadana wallat fa waasil waa ji dafa waxoon ne idal ishruna min shaabana waaw min shaaban la wax bàyyi moo wax min ramadan waaye moo ko defaraat ne min ramadan waaye waa ji li mu njëkkoon a wax waykat bi def ne idal ishruna min shaabana wallat fa waasil shurba laylika binnahaari wala tashrab bi aqdahin sigarin faqad daqa zamanu ala sigaari bàyyi defar béyti bi ni nga xamee ne defar na waxi nit yàlla yi jiitu woon yu bëree bëri ak waxi waxkat yu bëri yu jiitu woon yu doon wax ay xam-xam ay xereñ ak ay waxi sufiyanke radiallahu anhu moom Mawlana Cheikh Ibrahim bi mu ñëwee daf ko jubbantiwaat gën koo jegeel dégg nga gën ko méngaleeg yàlla te boo déggee waxam rek boo déggee ni mu koy waxee ak ni mu koy jubbantee da ngay xam ne kii direction pay yàlla bi ci loxoom la nekk radiallahu anhu waa ji def ne idal ishruna min shaabana wallat fa waasil shurba laylika binnahaari wala tashrab bi aqdahin sigarin faqad daqa zamanu ala sigaari waykat bi mu ne ñaar fukki fan ci shaabaan bu ñëwee bu passé nag nga xam ne fukki fan moo des ci shaabaan weeri koor teru mu ne fa waasil na nga jokkale shurba laylika sa naan yi ngay naan ci guddi sa guddi binnahaari ci bëccëg gi naan yi ngay naan ci guddi gi na nga ko jokkaleeg naan yi ngay naan ci bëccëg gi ndax léegi tey weeri koor jot dootoo mën a naanati ci bëccëg yi dégg nga kon nag dool jokkale ndax bu weeri koor gi ñëwee bul mar lekk yeeg naan yi de ko jokkale ndax léegi tey nga commencé di xiif ak mar ci weeri koor gi ndax weeri koor gi léegi tey mu ñëw ndax ñaar fukki fan Shaaban wéy na loolu la waa ji wax waa ji teg ci ne wala tashrab bi aqdahin sigarin mu ne booy naan nag mbaa ngay lekk bul lekkee mbaa ngay naanee ci ay ndab yu ndaw ndax faqad daqa zamanu ala sigari ndax jamono xat na fi mu ne ci ngay lekkee ci ay ndab yu ndaw maa nga ci naanee dégg nga de kooku moom xam naa ne Fall la sant mbaa jëng am na nag lu muy junj waxi Sufyaan la léegi Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu jubbanti wax ji bàyyi ne isal ishruna min ramadana wallat fa waasil zikra laylika binnahaari wala tarkan li aqranin sigarin faqad daqa zamanu ala sigari kii mooy jubbanti bi bàyyi mooy li bàyyi wax moom bàyyi ne isal ishruna min ramadana wallat laay wax man du ma wax isal ishruna min sha'ban bàyyi ne ñaar fukki fan ci weeri koor bu ñëwee ba passé fekk yaa ngi ci doon góorgóorlu bu baax mu ñëw ba wéy nag fa waasil zikra laylika bin nahaari na nga jokkale zikkar yi nga daan zikkar tudd yàlla yi nga daan tudd yàlla ci guddi gi na nga ko jokkale bëccëg gi ndax fi mu ne dugg nga ci fukki yu mujj yi kat ci nga war a gën a góorgóorlu ci waguwaat ci jaamu yàlla ndax ci la ñu ut laylatul qadri waaw laylatul qadri ci lañ koy ut moo tax mu ne na nga jokkale sa tudd yàlla yi kee fa waasil shurba laylika la wax bàyyi ne fa waasil zikra gis nga de kee shurba la wax mooy li dundal jëmm yi bàyyi ne zikra lii nga xam ne mooy dundal ruux yi bàyyi ruuxu gu dund moo ko itteel jëmm ji moo ko itteel moo ko gën a itteel ci dundal jëmm dundal ruuxu moo ko gën a itteel ci dund ak jëmm te loolu mooy itteel nit yàlla yëpp ndax doomu aadama jëmm la ak ruuxu ñu bari nag dañuy ittewoo dundal seeni jëmm yi fexe ba am luñ fàggu lu ñu dundee lu ñuy lekk lu ñu naan lu ñuy sol waaw lu ñuy fajoo lu ñuy diwoo lu ñuy parfum lu ñuy nangam
lu ñuy war lu ñuy loolu rek la ñuy toppatoo moom rek la ñu am ci àdduna fekk du loolu léegi nag yow ana ruux gi na moom loo ko préparé lu koy dundal moom ruux gi tudd yàlla rek moo koy dundal waxtaan ci yàlla rek xam yàlla rek fuglu yàlla rek bëgg yàlla rek ragal yàlla rek di eeg ci pay yàlla yi te loolu foog nga am sëriñ boo xam ne mooy tey ci sa loxo pour nga àgg ci loolu kon il faut ñu ittiwoo yooyu noonu foog ñu ittiwoo ko moo tax bàyyi mu ne idan ishruna min ramadana wallet fa waasil zikra laylika bin nahaari na nga buñ demee ba ñaar fukki fan Shaabaan kon buñ demee ba ñaar fukki fan ci ramadan passé na nga jokkale sa zikar yi guddi gi ci bëccëg gi wala tarkan bul jëng li aqranin sigaarin jëm ci maas gu ndaw gi bul ànd ak mukk ay àndandoo yu ndaw waa ji dafa waxoon ne wala tashrab bi aqdaahin sigaarin bul naan ci ay ndab yu ndaw bàyyi ne bul ànd ak maas gu ndaw loolu la wax dégg nga gis nga wax yi ni mu utee naan waaye duñ benn waaw maas gu ndaw gi duul ci âge maanaam xale bu fekkee ne dafa ittewoo yàlla ittewoo xam yàlla ittewoo tudd yàlla ittewoo jaamu yàlla kooku mag la mag bu fekkee ne dafa ittewoo àddina rek di rey temps rek ci lu ko jarut foo ko fekk ma nga yaa ngi dégg mu ngi ci ndaje yi amul benn njëriñ di sànq waxtoom du julli ci waxtu lu bëri du jàng alquran toppatoo lu dul mbiri àddina dégg nga yooyu rek kooku gone la mag bu sàgganee yàlla gone la ndaw gone nag bu fekkee ne nag dafa ittewoo yàlla kooku mag la moo tax mu ne fukki fan yi nga xam ne moo des ci weeru koor gi bul ci ànd ak koo xam ne itteem dafa suufe itteem dafa gàtt itteem kawewul bul ànd ak kooku ñi seen itte kawe nag ñu ngi la tuddee dégg nga mag ñi moo xam xale la moo xam mag la kooku ku itteem kawe mooy ku bëgg yàlla ku ittewoo yàlla bàyyi mu ne ñooñu rek ku itoo yàlla bëgg yàlla ko ñooñu rek ñoo jor a ànd ak waaye ñi nga xam ne ni moom ay dégg nga ay gone lañ kooku kenn warta ànd ak ñoom bul jëng ànd ak ñoom gone yi mooy ñan mooy ñi nga xam ne dañuy sàggane yàlla itteewoo wuñ yàlla seen itte ci yàlla kawewut dégg nga koo ci laajoon tey jii nii tarbiya nga mën naa mën a déedéet fekkee tarbiya ne tamit doxul say doom dégg nga te mbiri àddinaam yëpp nag mu ngi koy doxal kooku gone la kooku mooy gone bu dee mag la gone la bàyyi na faqat daaqa zamanu ala sigaari jamono xat na fi mu ne dégg nga ci ànd ak ay ndaw yoo xam ne dañuy gàttal si ittee dégg nga mënoo waxtaan ak ñoom ci yàlla ndax mënuñ laa jëriñ dara ci yàlla mënuñoo burloo si itte ci yàlla ñooñu ay ndaw lañ bul ànd ak ñoom àndal ak jullikat yi ci mbooloo àndal ak jàngkati alquran yi àndal ak ñiy teew wasifa àndal ak ñiy teew xadara ci mbooloo àndal ak ñi nga xam ne lu waxtaan wi neex ne ñu dag ko dem ñoo ñooy góor yàlla yi ñoo ñooy ponkal yi ñoo dégg nga ñooy wali yi bàyyi ne wàllu tasawuf yi ñooñ tasawuf yu abiruna an Shaabaan bil umri ñoom dañuy tuddee dégg nga Shaabaan lu bëri dañ koy firee dundu doomu aadama wa iza mada bu fekkee way na sulu saani ñaari xaaju dundu doomu aadama fa yambaxi war na nag an yajtahida dégg nga mu góorgóorlu an yajtahida mar'u dégg nga nit ki war a góorgóorlu nag fi sulusil baaqi ci li nga xam ne ci ñetteeli xaaj bi nga xam ne dégg nga moom mooy moo des ci dundam wa amaaru haadil ummati dundi xeet wi damay xeet yonent yi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam salaasuna fil gaalibi juróom benn fukki at rek la ci li gën a bëri maanaam xeetu yonantu du ñu gudd fan juróom benn fukki at juróom-ñaar fukk buñ ko amee gudd nañ fan lool léeg-léeg buñ amee ay téeméer yooyu loolu bénéfice la rek waaye duñu àgg foofu li gën a bëri moo tax mu ne boo amee ñaar fukki at ba ñaar fukki at yu teg jëm fanweer yow dëddul àddina nga jublu yàlla nga ittiwoo yàlla sa kàttan li sa alal ji sa waxtu yëpp na nga ko def ci yàlla na nga ko jox yàlla dégg nga soo ko defu rek perte nga mu ne wa iza balaga ahadun arbaina mu ne bu fekkee nag kenn mu ne képp nag koo xam ne am na ñeen fukki at faqad mada sulusa umrihi kooku moom ñaari xaajam yi dundam yi passé na ku am ñeen fukki at moom sa ñaari xaaj yi des sa dund sa ñaari xaaj yi sa dund gi wéy nañ yow benn xaaj rek moo la dese mu ne fal yu amir ma baqiya bil idmani ala taati wal iqlaa'i amma la yaanihi waaw mu ne kooku nag ku am ñeen fukki at war ngaa góorgóorlu ba da nga fexe miin topp yàlla summeeku ci lépp loo xam ne nii da nga amul la benn njëriñ
waaw war ngaa jege yàlla nag. bu fekkee doo julli ci mbooloo mi ngir business bi bàyyil fi ne ngay julli mbooloo mi ngay julli ci mbooloo mi bàyyil business bi ngay julli ci mbooloo mi del te wasifa ci mbooloo mi bàyyi business bi kër yi nga kër àddina dégg nga yaa ngi tukki fu ne ngay dem yaa ngi toog yaa ngi ci marché yi dem ak ñëw yaa ngi ci place yi dem ak ñëw di ut ak loo jaay di ut loo am di ut loo dégg nga yaa ngi dem ci yeneen barab bi liggéeykaay bu mu mën a doon dégg nga ba mu tax la sàgganee xaq yàlla yi bakoo fi mu ne dégg nga jiital yàlla te xam ne yàlla mooy joxe yàlla daan la jox loolu nag terewut a liggéey kenn terewut a fàggu kenn dégg nga lu dagan ndax liggéey jaamu yàlla la waaye nag dafa am lu ko gën a itteel mooy loo xat war ngaa mën a dem julli ci mbooloo loo xat war ngaa tëj sa place dem wasifa ji ci mbooloo mi loo xat war ngaa tëj sa place dem xadara ji ci mbooloo mi loo xat war ngaa tëj sa place dem julli ji ci mbooloo mi bàyyi mu ne ku am ñeent fukki at nag foofu nga war a nekk mu ne xadis ji nettali na ne ku oor weeri koor te gëm yàlla ak sàkku yoolam ngir gëm yàlla ak sàkku yoolam yàlla dana la jéggal li jiitu ci sa ay bakkaar am na riwaaya bu wax ne yàlla dana la jéggal sax li mujj ci say bakkaar mu ne ajjuma ak weeri koor ba weeri koor dañuy kafaara li nekk ci seen diggante bu dégg nga ci bakkaar bu fekkee te nañ bakkaar yu mag yi mu ne nag ñu ngi sant yàlla ci nekk giñ bokk ci xeetu yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñu ngi sant yàlla ci nekk giñ nekk di jiitu ci way jiitu dégg nga mboolem xeet yi ni nga xamee ne mboolem ñi jiitu woon ci xeet yi ñun ñoo leen gën raw dégg nga mën nañu leen ci sant yàlla suñu aji dugg doomu suñu ku mucc la zalimuna maghfurun lahu aji tooñ suñu bu fekkee mu ngi tuub dégg nga ku tarxiis mu gis ne tooñ na yàlla mu dellu tuub ku ñuy jéggal la mu ne ñu ngi sant mu ne walhamdulillahi ala duxulina fi tariqati tijaniyati ñu ngi sant yàlla ci dugg ñu dugg ci tariqa tijaniya fa innaha bi wa'di sadiqin la yadxuluha illa man sabaqat lahu saadatul azliyatu mu ne ndax tariqa bi jëlee nañ ci dëxal bu dëggu boo xam ne dégg nga mi ngi duggee ci yonentu ñoo Cheikh Tidiane ne kenn du dugg ci tariqa bi lu dul koo xam ne jiitu woon na ci azal ne ku texalee doon mu ne wa nasaluhu taala lana wa li awladina an yaxshurana fi jiwaarihi sallallahu alayhi wa sallam wa an yuqbila alayna jamian bi mahdil fadli wa rida wa yashfi al qulub al marda mu ne ñu ngi ñaan yàlla mu ñaanal suñu bopp ñaanal suñu doom yàlla panguñu ñu bokk ci ñi nga xam ne ñooy dëkkaale ak yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te yàlla jubluñu ñu ñëpp ci sell ak ngeneelam ak ngërmandeem te yàlla saafara xol yi feebar yi wasalaam allahumma salli ala sayyidina muhammadin fatima wal waqa'i ma sawana salaq bilaq wa la ila siratika mustaqim wa la alihi qalim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin